baabul hudaa yaa di buntu njub we sayfulaay yaa di jaasi yoon we baabul hudaa yaa di buntu njub we sayfulaay yaa di jaasi yoon we Ahmaduna yow yaa di gën gi nit dem nga si ñun wàllu yaqiin ak fit ak malul wara sa jamu jëli mat cey baram ba saraanu deenu fat yaa di xaadimu rasuulu ci jamono dawal nu tawbatul wasuulu jamono xalifatulaahi fil ardi wa samaa'i yaay leero raadi ak samaa'i amanna billaahi wal malaayika dawal ñu jeexu ay malaayika asumi dunya zaadilil jinaan yaay géej juleet gi kumar naan dayale nga maqaamaat ci baatin cay baram yërmande tey nga nootin indil nga nu leero yàlla rasuulu yaa di jant kenn mënu la suul makaanu laayi wa ismu laayi yaay kii seddale tey woor na laayi maa ngi tuub Mbakke di dagaan loka am xel nda yaa di sayaan baado laa ilaaha illallah ci ngay defare bismillaahi baado laa ilaaha illallah ci ngay defare bismillaahi ana rijaali yangu abadan te doo tayyi doo yokkat abadan kataballaahu yàlla moo bindu Baay Xaadim Mbakke yaa nuy gindi kalimatu laa nanga soo dawaraw ni rek dal nga baaxoo ëllëg ak tey Mbàkke amul leneen yow rek Mbàkke balla amul leneen ëllëg ak tey Mbàkke amul leneen yow rek Mbàkke balla amul keneen wa sallallahu ala sayyidina wa wasilatina ila rabbina Baay Xaadim Mbàkke kanzullahi jërëjëfati Xaadim Rasul yàlla bu la ubbilee buntam billaahi danga ko di yëg te di ko way ngir mu yëg ni sax lam la defal yëg nga ko ma tàmbalee ci di way ki ma jox te du ma laaj di ma defal te di ma may kon seex yow wuyu ma tàmbalee ci di way ki ma jox te du ma laaj ma defal te di ma may kon seex yow wuyu ma faral ma tey bépp ayib fakal ma tey bépp matiib jeex naa ci yow seex fabal sa leer gi far xëy sotti ma leeru cosaan rekk nga yor leeru nga neen rekk nga yor ku xëy ba tàbbi ci sa biir faram ba xëy sax di maye amaana nit teew fi saron ak ayib yun di fi yem seex nga jàpp foot ba mu seet mu dal di doon kun di fi yem ku yàbbu tey jeex fa ci yow ku xellu tey nekk fi yow man fàtte naa tey kudul yow wanaa la kon wuyu ma li ma fi gis sax waxuwul li ma fi yëg tiim na ku ne ku ma sili doo mën a xëy di saf leneen seex wuyu ma Baay Xaadimoo yaa ma teral dema sa jaam may malu ne ubbil ma mboodi fii ci yow sigil nga ma seex wuyu ma yow yaa ma aj fuñ jotewul wanaati ma luñ fi gusul def nga ma tey sa lamp bi nit naa la yow nga di feeñ jërëjëfati Baay Xaadim Mbàkke jërëjëfati Baay Xaadim Mbàkke jërëjëfati Baay Xaadim Mbàkke nan sant yàlla cant gi ñëw na te ñaam wi ñor na xelu dagaan na nañ sant yàlla cant gi ñëw na te ñaam wi ñor na xelu dagaan na ku mer na mer tey koy sant sant lu mandi am daal ñun ñu di sant te yàlla beeg na muñ nga rafet na te pay ga ñëw na te mbir ya leer na setaane mer na gàcce ga rëy na du ñaam waseel na bëtam ya taana kadoom ga saay na muccu ga ñëw na toppam ya ruus nan jàq na tiit na baykat ba góob na mbayam ma ñor na mu ñaam rafet na te coono jeex na saxaam ya fees nan bañaam ya ruus nan mi ngi di mangu këram ga naat na ba ñëppi neelaaw yewam nga teel na farloom nga teel na te laaf na noon ya
teloor ya boor nañ tey mbeeg ma ñaana cey Mbàkke taañ nga na bi ngaram ya bay Xaadim Mbàkke yow kay defar nga yow mi defay nga sa dég ba ñëw na yowoon nga ma tey këroog mu cuuga ma gis fa ay mbir bareem nga doy na yowoon nga ma tey këroog mu cuuga ma gis fa ay mbir bareem nga doy na ku xëy di la wani ginnaaw rijaalu laay wat naa ne masane fi yow rijaalu laahi ku xëy di la wani ginnaaw rijaalu laay wat naa ne masane fi yow rijaalu laahi yaa dàq lem gu temtemi rijaalu laahi mos naa la tey nga saf ci man rijaalu laahi li nga fi yoo du lay maye rijaalu laahi te wenn nit amul njogam rijaalu laahi laaj leen ma teylu nit di def rijaalu laahi ba mus ci mbir mi nga fi yor rijaalu laahi ku dem fa géej ba tànk caa rijaalu laahi boo dellu see mu dal di nëpp rijaalu laahi te boo demee ba soobu caa rijaalu laahi boo génnatee di far tilim rijaalu laahi yow soobu cil te farfalaab rijaalu laahi bul génnati faral di dee rijaalu laahi li nga di jeex da doon nga ko rijaalu laahi jeex nañ ci yow mi aji sax rijaalu laahi leeru cosaan rekk nga yoo rijaalu laahi yaa maasa soos lu mas di feeñ rijaalu laahi te lottu naa si jaayante rijaalu laahi moo tax masa ci di la way rijaalu laahi faral de def si yi bayi rijaalu laahi lu gindi jàmba doon murit rijaalu laahi sama njaboot gi gindi leen rijaalu laahi te des si ñoom sa mboot yu rëy rijaalu laahi tanal ma tey ay mbër yu rëy rijaalu laahi te mën a jëf ay jëf yu rëy rijaalu laahi yoo am nga mbaax te solo woo rijaalu laahi yoo am nga leer te solo woo rijaalu laahi ma di sa jaam di la dagaan rijaalu laahi yaram ma tey te mbay ma mbir rijaalu laahi yaa di baaxale rijaalu laahi ma def ku bon di la wone rijaalu laahi yaa di taab di far ma yee rijaalu laahi ma def ku nay di la wone rijaalu laahi yow set nga tey biir ak biti rijaalu laahi ma yor ayib da wuuti la rijaalu laahi yaa di leerale rijaalu laahi ma doon la ndam di la wone rijaalu laahi ndax leer itam lu mu di leer rijaalu laahi la ndama xëy di ko wone rijaalu laahi ak mbaax itam magu nga ne rijaalu laahi ak mboona xëy yëkkati leen rijaalu laahi ak mbaax itam aku nga ne rijaalu laahi ak mboona xëy yëkkati leen rijaalu laahi ak dundi tam ak dundule rijaalu laahi ak ndeewata ñu naw ko tey rijaalu laahi ak dundi tam ak dundule rijaalu laahi ak ndeewata ñu naw ko tey rijaalu laahi faral dundu te sax fi yow rijaalu laahi man maa di ndee nga dunde ma rijaalu laahi tabaarakalla wàcc nga rijaalu laahi yaa digga woon te joxe nga rijaalu laahi tabaarakalla wàcc nga rijaalu laahi yaa digga woon te joxe nga rijaalu laahi gis leneen waa ma leneen yëg leneen boo yoroon leneen gis leneen waa ma leneen yëg leneen boo xamoon leneen aw feneen boo meloon leneen am ñeneen ñen gaa yi mbuur a gandigal déglooti leen ma yeeti leen te bañate xuleeku yéen ba cante gi xëy teggi leen dalaa leen woo wuyooti leen xoleeti leen nangooti leen ku bëgg tey lu yéeme yéen tey mboote mbir mi ne fi yéen ñu sant leen teral nga leen amule xaaj mbaaki seen leruk cosaan gani na leen na ngeen ko foop terlooti yéen te mbër ya daa baye fi yéen la daana tey moom na leen ki Abdullah am laa yéen man tànn naa la hiija yéen te laa isaa de la fi seen
ay fi teew xamati leen kenn ku ne lam xol fa yéen moom laa di yëg te lool la seen bu xol fi yow ni tàkki neen yu daa di jël lu duli neen sa lamp bi nital na leen te lamp ka du niti neen bu kenn doo fa di ci yéen bay xooli lamp baaka seen xooleen fa muy nitati yéen ba gis fa mbir mu yéeme yéen ku man na ñëw ku manul it boobu leen te foofu andeeti yéen ku ñëw na ku yeewu naag na yeewe ney ku yeewu naag na yeewe tey kuy ñëw na andi nit fi yéen ku gëm ba yeeg foofu leen andi mu rof ko gis mu gis leneen ku ñàkkitam foofu leen andi ba buy delloo ko maali yéen ku ruuti tey teraak itam mu jàpp dem ngal doole yéen man yéemu naa ci waajile te ngeen a ñëw sobooti yéen man soobu naa te jee ci yow laa fi gis amul leneen te lu ma xool yow laa di gis yaa di yow di far keneen yow kenn nga aboori jaal bay xaadim rek amul leneen sax naa fi yow te yàkkelëg yéen góori tey seddeeti leen lu maana xew yow laa di yëg ku maana teew fa teeti leen ma jóg di kaañ ak di way ki ma defal lu jaara way kon suma gore nag sant la Mbàkke yaay sa borom ma jóg di kaañ ak di way ki ma defal lu jaara way kon suma gore nag sant la Mbàkke yaay sa borom dinaa la way ba xëy di way dinaa la nit ba nga di feeñ nga def nga ma sa lamp be ma xëy di nit sa borom ba mi fi xëy di seddale te sedd ma lu dootu jeex te jox ma lépp looy maye mayaat ma tey sa borom te jox ma far ma sant la bala raxaat te salaat te sol ma mbaa gi fii ci yow Mbàkke yaay sa borom leeral la tey doy na xee li dëgg la doy bexe yu yaa di Xaadimu Rasuul Mbàkke yaay sa borom li rek la Ibrahima yor ba mucc tey ci sawara sañu taloon ngi lor ko ca muccal ñu tey sa borom li rek la yoon ñeen yaa yoroon ba xëy ñu tax di ci lare te yaa ko yor di ci lare larkat bi yaay sa borom li rek la yoon ñeen yaa yoroon ba tax ñu xëy di ci lare te yaa ko yor di ci lare larkat bi yaay sa borom fa ma sa jaar ñu ràññe la fa ma sa feeñ de kawe na te nag nga feeñ ci gàndi gaal teral nga nu sa borom yow yaa di xayrul anbiyaay yow rekk sa mat di way yow yaa di jaami yàlla jee Mbàkke yaay sa borom terale xaywalu ne ngir jox nga ma farlu ne yafam nga ne lef ko ci man Mbàkke yaay sa borom yow rekk faal boor yile yow yaa teral mbari way ràññeeti leen waajile ràññe naa la sa borom kon sant leen ki leen defal ràññe leen ki leen teral may leen lu kenn masulam Mbàkke yaay sa borom yow mi faloon buur ya way yow mi defar góor ña way defal nga noo jama kippal Mbàkke yaay sa borom ku naaraloon dana murit bëggoon murit defar murit nga far ko def sa dexu ba muy wommate jëme borom sëñ Gànde Gaal yow laay waxal ngir yaa fi xëy di ma teral di ma sagal di ma defal Mbàkke yaay sa borom dama yoroon aw fas wu yooy daan doxitam doxin wu yéex nga xëy joma aw naaru góor yatam ma raw sa borom man weddi naa bépp ngëmeel man fàtte naa bépp xameel man dàgg naa bépp mbëggeel te jeex ci yow sa borom li nag du ay way kese li nag du ay waxi kese lu jëm ci yow àndal ngërëm ngërëm ñu tey sa borom dinaa la way ba xëy di way dinaa la nit ba nga di feeñ nga def nga ma sa lamp bee ma xëy di nit sa borom dinaa la way ba xëy di way dinaa la nit ba nga di feeñ nga def nga ma sa lamp bee ma xëy di nit sa borom maloo ma dee banaka yees tabe fe yow nag daal di yees yesal ma tey biir ak biti yesal nga tey sama borom te sama roogi jégalal ndax day gune te xama di te mag mu bon di ko digal iblis a xëy juyog borom te sama roogi jégalal ndax day gune te xama di te mag mu bon di ko digal iblis a xëy juyog borom man tuubal naa jëm ki cër seen may gañu dëkkeeti far tinal ma haadam ak bakkan ndax yërmande yaay borom
man nag dama jëm fii ci yow tàndaki xale yu réew te xamadi te sàggane dimbali ma sama borom man nag dama jëm fii ci yow tàndaki xale yu réew te xamadi te sàggane dimbali ma sama borom. bu ñee di liir ak di jàngum nafar ñu ne say kàddu yu xool ba fajar bu ñee di liir ak jàngum nafar ñu ne say kàddu yu xool ba fajar bu ñee di mokkal farata ak suna ñu jëli sag dund mu doy suna bu ñee lii fantu ci farataay julli ñu far jébbal la sunuy mbir kuli bu ñee di xalam àdduna ki jabar ñu la di xalam yaa teenu kafar bu ñee di ajee kumra ki siyaar ñu lay raamal di tuubali kifaar bu ñee di xàcca ka wuti duniyaa ñu des fi yow mbàkke ba suniyaa bu ñee di bawa ka fàtte yeesal ñu lay di santati yaa ñu doy yaa nu tee kamal bu ñee di sant aka way ña way ñu des fi yow di way tey ba way bu ñee di yaanal ak di denc alal ñu fob léppi joxe yaa doy halal bu ñee xuleeku Makka ak Tuuba ñu yem fi gandigal baatin ba bu ñee di tabax ak wuti kër ñu di sàkku fi yow gën gi mbar bu ñee fomb yaram ak di taaral ñuy fomb xol ba cër bay weral bu ñee di bàkkoo ak ay tabax ak i woto ñuy fee am ngërëm ak tawhiidu bu ñee di wayaan ak ñaanaatu ñu doy loola mbàkke yàllaahu bu ñee yaakaar yërmandey illa ñu xëy sàkku sa ngërëm yaay la bu ñee di naaw seeni jëf ci yow ñuy fexe dolli sunu yëf ci yow bu ñee tiitaroo julli ak murit nga xëy ñu jox lu jom bu ab murit bu ñee di sàkkum falu ci dunya nga xëy ñu fal lamp fa buur ba bu ñee di njabaraka naaw ca kaw nga fob say jaam yëkkati ca kaw bu ñee di nging le moo kalamsal nga jël yàllay wax ca kaw leeral bu ñee di bàkkoo ka sant mbàkke nga xëy di woote yàllay mbàkke bu ñee di la toppandoo ak di roy ñun ñu di sant ak di tuubi moy bu ñee sàkkoo ka wutik mbaax ñu xëy am la yow borom mbaax bu ñuy war peew yàlla bee ka xam nga xëy ñu cappeel ñu faa ki ndam bu ñuy bëgg Bamba ki xalam nga xëy ñu joxul nga xëy jox ñu samboo ti xalam bu ñuy reewal ruuwa ka neexal ñu dëkk ci jubbante ka toroxal bu ñuy du beeku far di tuuru ñu far ubu ñun ba ñor xommu ma tàmbaleeti way di santati sama borom te lu ko neex amati asafiru ko yow ngir ak matadi faral jomma mbir ma may sabati ànd ak yëpp te mboote lu rëyati te masal ñu ci am xel muy naxati ak muy def tey di lu kenn xamati defal ñu kon lu kenn masul amati amaana nga gis ko nag la muy waxati waaye gisee di nag fa muy jëfati bàkke yaa nu sigul tey teralati koree ñu war nag kon far santati pey bi yàlla ba nga xëy woneeti lamp mbàkke mooy ki fii nii tëddi mbàkke yaa am faral di mayeeti lu koy am xel yaa nu far yëkkati ba ñu tiim bépp góor te nag ambati ay mboot te mën a far baaxaleeti